أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. وكي السلام عليكم ورحمة الله. ñi ngi nuyu ñëpp di ziara ñëpp di baalu ñëpp xaq te baalu ñëpp xaq. xëy na sax baaxoowuñ di def ay audio yu mel nii di ko tasaare ci net bi, waaye nag fan yi dafa am benn audio bu ñu dégg boo xam ne dafa laal yoon wi, laal lenn ci waxi sëriñ bi, ñu bëggoon cee ñëw indi ci ay leeral. xëy na nag yu mel nii ñi ñu ci xaw a min ci wàllu bind lañ ko xamee woon yenn groupe yi ci Facebook, léegi-léegi am ñu fa bind loo xam ne jooyoon ak li nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi wala tasawuf sax ci nu gën a yaatu, wala boog xaqida ashariya nit bind dal ko, ñu bind tontu ko ci ay leeral. waaye bu dee bii nag li tax ñu di ko def audio mooy ñun liñ jot dafa doon loo xam ne audio la te ci wolof la. waaw moo tax bu fekkee ne bind nañ ko te la ñuy bind lu ci bari ci arab la, même buñ ko bindoon ci wolof sax ñu bare bari xëy na fa bële àgg du fa mën a àgg. ngir bañ a guddal rek, audio bi ñu dégg dafa aju ci mbind mi nga xam ne sëriñ bi daf cee wax ne sunu borom subhanahu wa taala dafa bind ne baytullahi alxaram malaayika yi danañ ko yëkkati, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ak sayyiduna jibril indi ko Tuuba. moo mel ne wax jooju nag lañ dégg kenn ku koy dingat yam ca indi nag da ko indee ci lu mel ne ay question, moo tax it dañ koy tontu ci question yi nga xam ne moom la laaj. ñu nit buñ noppee sampal ko ay question yoo xam ne moom it bëgg nañ mu tontu ñu ci. ndax li mu wax mooy ci man at wala ci ban année la kaaba gi ñëwoon Touba, la ñëwoon Sénégal sax moom loolu la wax, ak ba mu ñëwee Sénégal fan la wàcc, ak ñaata waxtu la fa def, ak malaayka ya ko yëkkati ya ko gàddu woon ñaata la, ak naka la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam toogee woon ca biir, ak lan la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam soloon, ak ku ko dalaloon, ak lu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wax lan la fi wax, ak ndax génn na ci kaaba gi. la fi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne ndax yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yonant bi ñëpp la, kon ay waxam ñëpp la concerné, kon lam fa wax bëgg nañ ko xam. waxaat tamit ne dañoo wax ne jibril da cay ñàkk, mu ne jibril moom xajut ci kaaba gi, kon naka la fa duggee. yaakaar naa ne yooyu mooy laaj yi nga xam ne jotoon na ko laaj yi nag xëy na bu ngeen ko déggee bari na ci yoo xam ne yu reelu la, moom nag gone bi ko dégg sax dana xam ne lii jër ta tontu. waaye comme man groupe bi nga xam ne ci laa gisee wax ji, groupe ba ña ngi ko tuddee alquran ak sunna rek. waaw foofa dañuy leeral ne ñoom lii ñuy woote di wane ne alquran la ak sunna, ak di nga njàngale mag ñi di wax naan lii biddaa la ak dëppoo rek alquran ak sunna, ñoom la ñuy woote doonu ne mooy alquran ak sunna, ñoom seen dégg-dégg bopp wala seen gisinu bopp la ñuy woo. waaye mag ñi li ñu bind ak li ñu woote amu ci dara loo xam ne lu génn alquran ak sunna la, te dinaa ko leeral. ndax bi ci njëkk mooy kaaba gi ban année la ñëw Sénégal ak fan la daloon. moom laaj yi ci waxam moo njëkk a reelu, ndax laaj yi dafa am lu nekk ci ginnaaw. laaj yi li muy wane mooy day dingat ne lii mënta am, ndax sax wax na ko sax daan ne ndax kaaba gi yëguñu benn yoon foo xamee ne déplacé wu na ci place am. kooku nag ngir ñu tontu ko, moom alxuraan ak sunna la woote, danañ ko ci fekk si wax ko ne ko sa laaj bi ab laaj a koy tontu. waaw laaj bi koy tontu nag mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bu ñu demee ci sunna danañ gis xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu taala anhu moo ko nettali, mu ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam day
mas naa ñëw ci jullik fajar daal di wax Bilal, Seydina Bilal ibn Rabah, ne ko Bilal, wax ma jan jëf nga gën a yaakaar ci lislaam, maanaam jëf yi nga def ci lislaam jan jëf nga ci gën a rafet njort. daal ne ko li tax ma la koy laaj kat mooy damaa dégg sa dàll yi ci sama kanam ci àjjana, maanaam damaa dugg àjjana dégg la ngay dox ci sama kanam, dégg fa say dàll. Seydina Bilal ne ko ah man de jëfuma jenn jëf joo xam ne moom laa gën a yaakaar ci ne mësuma jàpp menn njàpp ba mu toj, moo xam guddi la wala bëccëg, te julliwuma ca la ma ca yàlla may, dégg nga, maanaam julliwuma ca la ca yàlla dogal ma man ko caa julli, moo xam ñaar rakka la moo xam lu ko ëpp, waaye li am solo mooy mësuma jàpp ba njàpp ma toj te julliwuma ca. xadis boobu bu ñu ko déggee dañuy tàmbali tontu wi rek. xadis boobu bu ñu ko déggee liñ koy laaj moom mooy xadis bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax Bilaal a ngi dund, ndax Bilaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi la ko bàyyi, te ca biir jàkka ja la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajal loolu, maanaam Bilaal faatagul woon bay dugg àjjana. kon Seydina Bilaal kañ la dugg àjjana, ak ndax génnaat na àjjana, ak ñaata temps la fa def, laajam yi mu laaj daal lañ koy delluwaat fii ne. maanaam li ma bëgg a wax foofu rek mooy pour kii bi gën a leer, mooy wane ne kaaba gi suñu borom subhanahu wa taala mën na koo indil sëriñ bi ci Tuuba, wala mu indil ko wàll yu ko neex fu ko fa neex, te teewut waa Màkka di gis kaaba ga fa mu nekk. te danaa ci gën a leer ndax lan, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gis Bilaal biir àjjana, gis na ko biir àjjana te booba Bilaal nga këram ca Madina. léegi yàlla ma bind Bilaal mën a def Bilaal ca Madina, waa Madina di ko gis, man koo def ca àjjana yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko gis. yàlla mooma ndax mënta indi kaaba gi ci Tuuba, sëriñ bi di ko gis, mu bàyyi fa ca waa Màkka di ko gis, muy benn. pour boobu gën a leer tamit ñu waxaat ne malakul mawti jaamu suñu borom la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind, te kenn ku nekk xam na ne minute bu ne ci àddina bi lu ëpp téeméeri nit wala ay téeméeri nit danañ faatondoo ci benn minute bi, te ñoom ñëpp moom mooy jël seen groupe. yàlla mi def malakul mawti muy kenn di ab jaamam, mu may ko darajay man ko mu mën a feeñ ci àddina bi ci benn temps di def liggéeyam fenn fu nekk, mu teewal fa boppam ci même waxtu wi. yàlla ma nga xam ne moom moo def benn jaamam boobu mu mën a nekk ci àddina ci ay waxtu, ci benn waxtu nekk ci ay anam ci ay bërëb yu wuute. yàlla moomu mën naa def kaaba gi waa Madina di ko gis, mu wane ko fa neen ci àddina ñooñu di ko gis. muy ñaar bi ci des mooy fan la kaaba gi daloon ci Sénégal. loola moom damaa yaakaar ne bëggub dingat moo ko ca taxat kii, waaye loola texte bi leer na ko ilaa Touba la wax, te Touba la wax. ñaata temps la fa def ak ñaata malaayka ñoo ko yëkkati, ay laaj yu yàqu la, dinaa ci ñëw. waaye bu dee Touba maanaam xel day wax lan moo tax waa Touba doom gis, waa Touba wala keneen gisu ko, sëñ bi rek ko gis. tontu bi day leer te dafa yomb. yi ko mën a tontu bari na, waaye ñu defee ci misaal mu gën a gàtt rek, mooy malakul mawti mi ñu fi tudd léegi ak bërëb yi muy teewandoo ci wenn waxtu, fenn fu nekk ba fa teewee kam concerné doo nga koy gis. mën naa dugg ci mbooloo jël fa ka nga xam ne nii moom lañ ko yebal, kooka doo nga koy gis, waa mbooloo ma kenn du koy dañuy jékki-jékki gis ko mu sedd. kon yàlla mi mën a dugal malakul mawti muy ab jaamam mu dugal ko ci mbooloo kenn du ko fa gis. mën a dugal Seydina Jibril ci mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog, Jibril ñëw wax ko li mu koy wax, nit du ko gis, nit du ko dégg ba mu dem. yàlla ma man loola mën naa indi kaaba gi kam ko bëgg a gis loo doo gis ko. te yi ko mën a kiyal bari na, waaye dañu bañ audio bi gudd. yaa saariyatul jabal xisab saariya bi Seydina Omar ba mu nekkee ci jàkka ji moom doo nga gis ñële mu doon waxal. xëy na sax boo demee ñoom ci seen yooyu ñu gëm am na ci ñoo xam ne gis nga sax dañ koy dàq, waaye même buñ dàqee gis nga sax xam-xam ba fa Seydina Omar kiyee ba mën a wax saariya di ko dégg ak distance ba dam tolloon foofa, loolu tamit tontu la ci fii nii. bu nee ñaata heure la fa def, laaj boobu du laaju xam-xam, ndax heure yi dafa amul sens ci kii bi. ndax benn mooy li ma wax mooy
comme kaaba gi bañ ko indee sëriñ bi rek moom moo ko gis, ndax moom rek la yàlla jublu mu gis ko. moom mën naa xam ñaata heure la fa am te wax ko amut sens mu bañ ko wax, wala boog même bu fekkoon ne ñëpp ko gis sax du sart ci loolu. te danaa la ci indil ay misaal. par exemple tey boo demee ci alquran malaayika yi ba ñuy wax sayyidatuna Maryam inna allaha astafaaki wa tahharaki wa astafaaki ala nisaa'il alamin, même question yi ki posé fii mën nañ koo posé foofa. ban at lañ ko wax, ñaata malaayika la woon, ak kii ba waxi dox la daal maanaam ci gàttal ñu baal ma ci waxi bi. tey jii bu ñu ko misaalee ci suñu dund gi rek màggalu Touba gi ñu génn par exemple, nit mën naa taxaw daan ne gouvernement bi kat yabaloon na délégation Touba. waaw ndax boo ko laajee ne ko délégation ba ñaata nit lañ ak luñ soloon ak ñaata waxtu lañ ca def, xamu ko. ndax day wane ne li mu wax amut déedéet, wax ja mën naa am waaye loolu da ko intéressé wut. maanaam li ma bëgg a wax mooy ñàkk a xam ñaata heure la fi am ñàkk a xam ñaata heure la fi am loola wane wut ne day lu amut. ndax délégation mën naa ñëw ci Touba waa Touba gis ko xam ne lii kat délégation état bi la, te bu la nit ne délégation état bi ñëw na boo ko laajee ñaata nit lañ mën na ko bañ a xam. foofa tamit fi suñu borom subhanahu wa taala waxee ne malaayka yi ñi nga doon wax ak Mariam, ndax kenn laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata malaayka la ñoon. fi suñu borom subhanahu wa taala waxee ci suratul qadr ne tanazzalul malaayikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim, ndax laajte nañ ñaata malaayka fi ñëw. fi mu waxee ci suratul safaat wa innaa la nahnu saafihuuna wa innaa la nahnu musabbihuun wa in kaanu la yaquluuna ba kii ndax laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata malaayka la. maanaam laaj bi dafa amul sens, ndax bari na ay malaayka yu yàlla tudd wala bari na xew-xew yu am te laaj bii nii de su ko laaj amul, ndax amu fa place. laaj la boo xam ne da koo def ngir diingat rek waaye du loo xam ne ni laaj bu xam-xamee la. beneen baat nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tooge woon ci biir Kaaba ga, loolu tamit li ñu wax ci limu malaayka yi lañ cay wax ak heure yi, ndax nam fa toogee ñun gisuñu ko ba di ko xam, waaye ñàkk giñ ko ñàkk gis ak ñàkk giñ ko ñàkk xam wanewul ne amut. ndax xam-xam ci boppam ñoom buñ la jàngal xam-xam dañ lay wax ne la lan adamul ilmi laa yaanil ilma bil adam. ñàkk a xam wanewut xamuk ñàkk a xam wanewut xamuk ñàkk. mbir boo ko xamut buñ la ko laajee da nga naan xaw ma, waaye bul ne amut. ndax manhaj boobu méthode boobu da du méthode l'islam, du méthode xel, du méthode xam-xam. yàlla da koo tere ci alquran ba xas ci yéefar yi. ndax suñu borom li mu ñu jàngal ci alquran mooy lan fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, bu ngeen xamut da ngeen di laaj ñu xam. boo demee ca suratu Yunus suñu borom subhanahu wa ta'ala ma ngi koy xas yéefar yi ci di wax ne bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu zalimin. ñii kat dañuy weddi mbir mi nga xam ne lii la leen koy leeral egseegut, te ña leen fi jiitu woon noonu lañ defoon weddi mbir moo xam ne dañ leen koy wax leeragut ci seen i bopp, au lieu que ñu laaj ko gëstu ko ba xam ko, waaye dañoo tëb dingat ko. suñu borom ne xoolal nag ña doon dingat fan lañ mujjee, ñoom ñëpp laa toroxal. kon dingat ci boppam l'islam da koo tere, xel ci boppam da koo tere. nit ki lu mu xamut bu mu jàpp ne lu mu xamut rek amut. nit ki bu mu jàpp ne lu mu xamut rek amut. loo xamut da nga koy jàngi wala nga gëstu ko wala nga laajte ko wala nga maandu ca, waaye xaw ma ko rek ne amut, loolu moom du yëfi nit. li yonent bi sallallahu alayhi wasallam soloon ki ko dalal kooku moom kam jëm si woon dalal muy Serigne Touba moo ko dalal. lan waaw mu waxaat ne lan la fi point yi dama koy tënk rek ndax ngir bañ audio bi gudd, waaye benn bu nekk mën nañ caa gën a yaatal. li mu waxaat ne lan la fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax daal di koy layal daan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat du yonent bi kenn nit, ndax kon ay waxam ñun ñëpp la concerné, kon ñun war bëgg nañoo xam la mu fa wax lu mu doon. lii mu wax tamit wax ju yàqu la, du lu tegu ci xam-xam, du lu wér. te it alxuraan ak sunna la woote, danaa ko war ci alxuraan ak sunna lu wane ne lii wérul. ndax dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ñëpp la, loolu ñëpp ci ànd. waaye lan mooy wane ne wax jëpp wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa concerné ñëpp amul. alxuraan dàq na ko, sunna dàq na ko. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la woon, innama ana basharun mislukum la wax, nit la woon. dëgg la yonent la suñu borom da koy yónni ci ñun, waaye la ko suñu borom yónni la am na ci loo xam ne ñëpp la concerné, am na ci ñoo xam ne ñenn ñi la concerné. am na ci tamit loo xam ne mbiru boppam la, nit koo seen am na ay secret, am na loo xam ne ni bëgg na mën na caa diisoog nit te bëggut kee xam ko. pour bañ a yaatal ci bañ a guddal ci foofu rek dama la yebal ci suratu tahrim
wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha. bu dee yonante bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam ñëpp la concerné, lan moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam déy leen ci ay soxnaam ab secret bañ ñu feeñal ko ne leen bu leen ko feeñal? bu doon ay waxam ñëpp la concerné kon sañta am secret boo xam ne da koy nëbbu ñan muy benn. boo demee ci sunna tamit yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi muy bëgg a génn àddina lam déeyoon sayyidatuna Fatima xamal ko ne ko day bëgg a génn àddina, ak it xamal ko ne ko ginnaaw moom ak njabootam moom moo ko ci njëkk a fekk. loola lan moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ko déy Fatima te wax ko ñu ci def xanaa ay waxam concerné wuñ ñun ñëpp. ñetteel bi nga xam ne ni sax moo gën a leer moom nga xam ne day niru de xam nga lee sax mën nañu wax ne ay vie privée la ak ay yu kan xamut, waaye lii nga xam ne mbirum naafiq yi la, naafiq nga xam ne moom l'islam gépp la concerné. lan moo tax turi yonante bi sallallahu alayhi wasallam turi naafiq yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ko Xuzayfa kese te waxu ko ñeneen ñi ci saxaaba yi, kenn dong la ko déy te kooku waxaatu ko keneen, ba taxoon ñu tudde ko borom secret yonante bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ki nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam dénk ab secret. bu fekkoon ne li nga wax nii ne wax yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax yonante bi ñëpp la sallallahu alayhi wasallam, kon ay waxam ñun ñëpp la concerné, kon yonante bi sallallahu alayhi wasallam amul droit di am secret boo xam ne da koy wax ñenn di ko nëbbu ña ca des. kon wax ji nga xam ne wax ji nga wax waxi di nga la waaye wéru. bi ci topp mu ne Seydina Jibril alayhi salaam nan la duggee ci kaaba gi, te ndax nee na Jibril moom xajut ci kaaba gi. xam nga loolu dafa day am wax joo xam ne nii dafa xam-xamewut, da ngay xam ne kii dafa wax di ngat, maanaam day mel ne li suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax naan am yaxsuduna naasa ala ma atahumullahu min fadli da cay daal di feeñ. day am laaj yoo xam ne kiñaan lay niru, waaye laaj bi yow boo toogoon xalaat ko sax da nga xam ne laaj bi tamit xam-xamewut. ndax Seydina Jibril kenn ku nekk xam na ni ko yàlla binde xajut sax Makka, xajut Sénégal pour mu leer. waaye boo waxee ne Jibril naka la duggee ci kaaba gi te xajut ci kaaba gi, loolu mooy xalaatoo. ndax Seydina Jibril bu daan ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam li ci ëpp daawul indi melokaan bi ko yàlla binde. boo demee ci siira sax dañ la wax ne la yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñaari yoon la ko mas a gis ci melokaanam moomu bi ko suñu borom binde. kon yonante bi sallallahu alayhi wasallam Jibril da daan ñëw di indi yeneen melokaan, daana ñëw yor jëmmi nit. xanaa loo gàtt alliwa bayit bi wax ci saxaaba yi naan ajmaluhum dihyatunil jamilu jaa ala suratihi Jibrilu, xanaa bay doo jàngam. ki dàq ci saxaaba yi mooy Dihya. Seydina Jibril ci melokaanam la daan ñëwee ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam Jibril dana soppi ko ba niroog jëmmi Dihya nga xam ne nit la koy dox nga xam ne saxaaba yi dañu koy gis jàpp ne Dihya la te fekk na Jibril la. boo demee ci alquran tamit suñu borom subhanahu wa ta'ala ba mu ca suratu Maryam lam wax mooy lan fa arsalna ilayha ruhana fa tamassala laha basharan sawiyya, loolu kay texte bu leer nañ la. Jibril dafa soppi ko yor jëmmi nit wax ak Maryama. Jibril da daan ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam yor jëmmi nit. Jibril day dem ci feneen ak feneen parce que boo xoolee li tax ma cité Maryama sax mooy wan la ne la ku dut ab yonante dina gis Jibril mu di ko wax muy dégg. Sayyidatuna Maryama ñun ñëpp xam nañ ne du ab yonante te sunu borom yabal na ci moom Jibril yor jëmmi nit taxaw di wax ak moom. kon laaj bi xam-xamewut. kon li nga naan Jibril xajut ci kaaba gi loolu du waxi nit. ma gën laa leeral Jibril ci boppam ñëw na ci biir kaaba gi. ndax boo jàngee alquran suratu nisa inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, aaya boobu ci biir kaaba gi la wàcce ci Fathu Makka muy xissa bu siiw boo xam ne képp ku jàng xam nga ko. léegi Jibril naka la ko suñu borom joxe aaya boobu mu ñëw indil ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci biir kaaba gi te duggut ci kaaba gi. wala boog da ngaa bëgg a wax ne Jibril dafa toll ca àll ba di ko jóor yonante bi di wax yonante bi sallallahu alayhi wasallam naan ko sa borom neen nangam ak nangam, te loolu alquran dane du ay teggin. boo demee ci suratul hujurat suñu borom subhanahu wa ta'ala tere na ko jullit ñi, tere nañu ñuy yëkkati suñuy kàddu ci kanam yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba tere nañu tamit ñu yonante bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci biirub néeg wala nekk ci biir bërëb nga toll ci biti di ko jox, ndax du war ma innal lazina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. xanaa du Jibril mi nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne hadha Jibrilu ja'akum yu'allimukum dinakum aw kama qala sallallahu alayhi wasallam. Jibril la ngi nii moom moo ñëwoon di leen jàngal seen diine. xanaa Jibril mi nga xam ne moom moo ñëw di ñu jàngal ci suñu diine te yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne diine li ma sun borom yónnee mooy lan jikko yu rafet innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. xanaa Jibril mi nga xam ne moo ñëw di ñu jàngal diine di ñu jàngal ay teggin, xanaa ñàkkee teggin bay toll ci àll ba di joor yonante bi sallallahu alayhi wasallam. kon laaj boobu tontu naa la ko laaj ñaareel bet xam-xamewut ba pare tamit boo demaatee ci sunna da nga seen am na xadis boo xam ne Abu Dawud ak imam Ahmad
génne nañ ko jële ko ci Ibnu Abbas ñoom ñu nettali xadis bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne amani jibrilu inda babil kaabati marratayn jibril jiite na ma julli ci buntu kaaba gi ñaari yoon. kon bu ñuy wax na wax ji di xam-xamee bëgg a diingat ak di wax ngir sa bànneexu bakkan loola daanaka amul njariñ. booy wax bu fekkee ne da ngaa jug ngir xam booy laaj yi day xam-xamee dafa am laaj yoo xam ne du laaju xam-xam te it yàkkamtee diingat dana tax na ba li nga wax nii lépp da nga caa weddi alxuraan ak sunna téye ko wala boog benn da nga koy yëgut wala da nga koy yëg ba pare jëfe naa tey waaye bu mu ci mën di doon du yëfi borom xam-xam. ci commentaire yi sax gis naa ci ko wax ne kataballahu fan la ko yàlla bindee mu mel ne kon ca lawhul mahfuz la mën a doon kon di nga judd na foofa man dama leen di laaj ab laaj léegi lawhul mahfuz booba yéen seen sëriñ ibnu taymiya ci boppam toog na wax ne suñu borom bind na nangam ca lawhul mahfuz ba mu jaral ko mu waat ko juróom-ñaar fukki waat léegi lu ngeen wax fii ni rek lijjanti leen ko ca ibnu taymiya ba pare doog a ñëw ndax ibnu taymiya ci ki mooy fitnay tatar yi moom waxoon amoon na cong mu tatar yi doon def ibnu taymiya ne mii de dañ koy ñàkk maanaam tatar day perte kii bi xare bi ak la ca xew lépp ngir bañ kii bi gudd tax bu fekkee ne ngir bañ maanaam audio bi gudd moo tax xëy na yenn détails yi duñ ca dugg waaye bu fekkee ne yéen fatawa ibnu taymiya xam ngeen ko dem leen ngeen yër ko dem leen ngeen nettali ngeen liir tamit ya nga xam ne ni ibnu ay nettali nag kon ibnu taymiya xare boo xam ne nii tàmbalee gun mu wane ne ñii lañ koy perte ba mu jaral ko mu waat ko juróom-ñaar fukki waat ba bañ ko lëjale sax di ko laaj ak laajaat mu ne bu leen ci wax ndax yàlla bind na ko ca lawhul mahfuz ba pare ñu bañ ne ko waxal bu soobee yàlla la mu wax mooy la insha allahu tahqiqan laa ta'liqan kon foofu fépp am na ay mabaaxis yu ci nekk yoo xam ne xëy na bañ coow li bari ak bañ audio bi gudd ba xëy na njariñ lu du yaatu lool moo tax mënuñ caa ñëw waaye yooyu yëpp ay question la yoo xam ne war ngeen cee tontu te nag xëy na yii dañ koo tënk waaye alxuraan ak sunna moom foo ci dugg la mën a dajjal yi dafa bari lool boo demee ci suuratu Yusuf wala ma fasalatil ayru qaala abuhum inni la ajidu riiha Yusuf ma nekk tam Misra suñu borom yóbbul bàyyi ba xet ga fële ak it sa même question yi tamit man nañ koo laajaat ci xamisu Yusufa booba xamis ba nan mbubbum Yusufa mooma nan la meloon ñaata nit a ko yóbboon ba ko Yaquba tegee ci bët yi ba pare fu mu ko teg fii ba fu mu mujj laaj la ay laaj kasaw la amul njariñ waaw li am solo daal mooy nit bu fekkee ne day wax nay wax ci loo xam ne ni xam-xam la tey wax te yàlla rek tax wax ji bu la ci bëgg a diingat dugal bu la ci yenn intérêt dugal te it loo xam ne nii xamoo ko ci diine da nga koy gëstu ji waaye doo tëb rek di diingat da nga koy laaj mbir boo ko xamut da nga koy jàngi wala nga laaj ko wala nga maandu ca waaye xawma rek amut moom loolu du yëfi nit xëy na nag am na ci ñoo xam ne tàmm nañ yu mel nii bu ñëwee ñu indiwaat ay diingat di ca tegaat ak yooyu man bañu ma ku ma diingat waaye nag day tegu ci ay sart comme moom dafa tegoon ay question ba pare ma tontu ko ci bu fekkee ne dëgg la doon wër dëgg ngi nii ci aaya yi ak ci xadis yi ma ko tegal bu fekkee ne dëgg la doon wër kon maanaam yi leer na benn mu gëm ko te xam ne lii ñu bind nii lu am la wala boog bu fekkee ne dese naa leer ci moom na dajji yi ma fi wax na ko teggi ko ci xam-xam waxuma nag ay wax dàggasante na ko teggi ci xam-xam beneen bi tamit laaj yooyu ma ko laaj ci kii Ibnu Taymiya bi tamit na ma ci tontu waaw te it na doon loo xam ne waxi xam-xam lay doon tàmm nañ nag yu mel nii bu ñëwee buñ indee benn masala wax ko nga layal ko ci diine ba mu leer naññi dañuy mel ne ku ko fàtte lu sulliwaat beneen débat man du ma leen topp ci loolu débat bii na leer ba noppi beneen bu ngeen di sulli ngeen doo ko sulli fii ak tontuwu leen ma ci débat bii nii du ma leen tontu ci beneen masala bu ngeen fi yëkkati na leer bi ci def tamit mooy bu fekkee ne dëgg nga doon wër dëgg nga nii leer na naññi alxuraan saxal na ko sunna saxal na ko mag ñi li ñu bind
ak loo xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko loolu lépp ci ay may yi suñu borom subhanahu wa taala la yu mu ko defal zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dul fadlil azim te amu ci lenn loo xam ne dafa dàqonteeg alquran ak sunna bii lañ tudd tey moo tax ñu mën koo layal ci alquran ak sunna ñu yem ci waaye beneen bu ngeen fi indi ginnaaw bu ngeen tontoo ci bii ba pare bii moom na leer ba noppi liñ fi wax bu dee am na bu dee dëgg rek ngeen wër kon nangu leen ko bu fekkee ne tamit da ngeen a gis ne wérut teg gi leen ko ci xam-xam teg gi leen ko te teggi bi na doon ci xam-xam waxuma ay waxi kasaw kasaw xëy na kii baa ngi bëgg a gudd mën nañoo taxawlu foofu ba mu laajaat yeneen leeral incha allah xanaa rek wax la nga xam ne moom la sama sëriñ ba Cheikh Mahamad Hasan ibn Ahmad al Xadim waxoon rek wayul fajaa mi man lahu stabaana xaq rujuuhu ilayhi fal xaq xaq waaw ñu ngi sàkku daal ci képp koo xam ne nii dëgg la doon wër te dëgg ji leer na léegi nii na dellu topp dëgg kat moo gën a yaayoo topp la ne lu dul moom wa an yatuuba zaa'ixun min qabli qad ghurra aw kaana basiital jahli ñu ngi ñaan tamit képp koo xam ne dafa jàngoon ngir ne kat gaa yi seen lëntal yi ñuy wax moo jaxase woon xelam ba mbir yi leeru ci moom ba mu nar a drapé na tegu si waat ci yoon wi te xam ne lii ñu nekk lu wér la wala ba muy koo xam ne ñàkk a xama ko maanaam dafa xamutoon mbir yi nu mu demee mu dégg lee rek gëm ko bu déggee lii na xam ne lee kële waxoon daj na ko te dara wéru ca na toppaat dëgg ji am na nag ñoo xam ne waxuma ak ñoom laa man yakunu jahluhu murakkaba aw man xanaa dañ li xawaahu takaba ki nga xam ne moom dafa amut xam-xam ba pare jàpp ne ku yàlla bind moo la gën a xam kooka taxumaa wax kooka moom wala boog koo xam ne leer na ko ne lii mooy dëgg mu topp bànnee xam mooy ca lam ne lang ca lam nekk ngir bànneexu bakkanam wala xëy na ay financement yu yaakaar wala yu demee noonu kooka taxumaa wax izaka xad yuxdalu minhu daaw fa laysa fihi yandahu dawaaw kooku moom feebaram day dem ba ëpp loxo docteur yi garab mënatu ci dara ahra muadil awliya il kummali rawatina nag koo xam ne moom noonu niti yàlla yi moo tax muy wax koo xam ne moom niti yàlla yi ñoo xam ne mënta supporté is xal la an yetu ba man xaadal wali ndax ku noonu ab nitu yàlla moom ab tuubam dafa bëriwul maanaam néewaa na fu mu tuube ndax loolu moom mujj gu ñaaw rek la jëkki ndax suñu borom subhanahu wa taala ci wax moo wax ci hadisul qudsi de man aadali waliyan faqad azantuhu bil harbi képp ku noonu sama wàliyu déclaré naa la guerre muy hadis bu wér boo xam ne suñu borom moo ko waxal boppam waaye nag niñ ko waxee rek innal baatila kaana zahuuqa bal naqdifu bil haqqi ala al baatili fa yadma'uhu maanaam lakin iza ma laqiya haqq harbun hawaan bada lahu anna al hawa huwa al hawaan waaw kooku di nga xam ne benn la ci ñett yooyu moo xam dafa réer ba pare jàpp ne moo ëpp ñëpp xam-xam wala boog dafa topp bànnee xam ak ay intérêt personnel am ba tax mu lankalam ne wala boog dafa noonu nit yàlla yi bii bu mu ci mën di doon kooka moom bis bu wuréwa demee këng rek bu xam-xam génnee ñu xam ne mu xam ne lam nekk ay caaxaan kese la te caaxaan yi moom ak doye di rek la koy jural kon nag in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh